Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous poursuivons notre thème sur la sexualité en islam. Et aujourd'hui, nous allons vous parler des règles établies par l'islam en matière de relations sexuelles. Première règle. Les relations intimes doivent se tenir dans la plus grande intimité, c'est-à-dire dans un lieu calme, discret, à l'image de ce qu'on appelle chambre parent, afin que personne ne puisse entendre ou voir vos ébats, ni le voisin, ni les autres épouses, ni les enfants. Cela est un acte de mal dont il faut s'éloigner. Même la présence d'un enfant qui dort profondément est interdite au moment de tenir les rapports intimes, même s'il s'agit d'un bébé. Quand il y a la présence d'un quelconque enfant, les deux conjoints doivent s'abstenir de s'adonner à des relations intimes jusqu'à ce qu'ils trouvent un lieu propice, calme et discret. Tout cela pour protéger, si vous voulez, leur nudité et préserver l'enfant qui sera conçu de cette union du mensonge. Car on nous rapporte que tout enfant qui est conçu à la suite d'une relation intime faite en présence d'une personne, cet enfant aura du mal à garder un secret. En plus, il sera quelqu'un de très têtu. Deuxième règle, les rapports intimes ne doivent pas être faits en faisant face à la Kaaba, c'est-à-dire la Qibla, ou en lui tournant le dos. Ceci lorsque le couple se trouve en plein air ou dans un désert. Mais si c'est dans un lieu fermé à l'image, n'est-ce pas, d'une chambre parent, cette règle n'est plus valable. On nous rapporte que tout enfant conçu à la suite d'une relation intime faite en face de la Qibla ou en lui tournant le dos, cet enfant-là sera fort possible quelqu'un de très négligent envers ses obligations divines, comme la prière, le jeûne, etc., etc. Troisième règle, il est recommandé au cours des relations intimes que les deux conjoints se recouvrent d'un drap ou d'une étoffe légère pour plus d'intimité. Et surtout encore, se mettre à l'abri, n'est-ce pas, du regard de Satan. Le prophète Mohammed alayhi salatu wassalam couvrait sa tête et baissait le regard, et baissait, si vous voulez, le ton, n'est-ce pas, de sa voix en disant à son épouse: fais montre de sérénité. On nous rapporte que tout enfant conçu à la suite d'une relation intime faite en toute nudité, autrement dit, sans que le couple ne prenne soin de se couvrir, n'est-ce pas, d'un drap ou autre, cet enfant-là ne sera pas quelqu'un de discret, n'est-ce pas, dans sa vie. Quatrième règle, il est formellement interdit de tenir les relations intimes sous la lune ou sous le soleil en raison de ce qui a été rapporté à ce sujet, à savoir leurs astres maudits, ceux qui tiennent des relations intimes, n'est-ce pas, à leur clarté. On nous rapporte que tout enfant conçu à la suite d'une relation intime faite sous la lune ou sous le soleil, cet enfant-là aura des penchants, n'est-ce pas, pour le vol et l'arrogance. Chers frères et sœurs en islam,
nous voilà au terme de notre rappel et la suite, n'est-ce pas, sera réservée pour la prochaine séance. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah ñuy wéy ci bunt bi nga xam ne moom la ñu ubbi woon ci wàllu sexualité en islam. tey nag dañuy jàngat règle yi nga xam ne wala charte yi nga xam ne moom la islam teg ci bu nit ki dee ànd ak soxnaam. muy fukki charte ak ñeent yoo xam ne yu jar di bàyyi xel la ndax wax naa ni ànd gi nga xam nit ki mi ngi koy ànd ak soxnaam loolu jaamu yàlla gu rëy la jaamu yàlla goo xam yàlla dafa ni nan ko rafetal donte da ngeen nekk ci seen biir néegu sëy sax yéen ñaar kese waaye na rafet ndax yàlla dafa ni wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin rafetal leen ndax yàlla dafa bëgg lu rafet ba tax na kon la nit ki di seq ak soxnaam ci seen biir néeg donte kenn nekku fa sax waaye na rafet moo tax islaam teg ay charte yoo xam ni ñaari way dencante yi moom la ñu war sàmm ante amuñu droit di violer règle yooyu buñ ko rafetalee ànd boobu daan ci am ngërëma yàlla waaye buñ ko ñaawalee tamit daan ci am daanuk yàlla ba ci njëkk nag ci charte yooyu mooy nit ki fa muy amee ay relation ak soxnaam fa muy joteek soxnaam na nekk bërëb boo xam ne bu wéet la lu mel na seen biir néeg bërëb boo xam ne dafay calme du am kenn koo xam ne ma nga fa tëdd donte liir ba tëdd di nelaw sax la islam daf ko tere wala doom yi tëdd ca wet ga islam daf ko tere wala fa nga nekk bërëb la boo xam ne boo koy def am na ñu lay dégg wala ñu lay gis islam daf ko tere nit ki daal fa muy amee relation intime ak soxnaam foofu kenn waru fa nekk ñoom ñaar kese noo fa war a nekk kon présence su xale buy nelaw sax nelaw yu xóot loolu islam dàq na ko tere na ko ba tax na kon nit ki bu nammee am relation ak soxnaam te amul beneen bërëb sax jar na sax xale ya fa nekk na leen génne ci néeg ba nu seq la ñu seq ba noppi soog a fay delloo xale ya waaye amaa di amal relation intime foo xam ne ay gune nu ngi fa tëdd wala sax sa yeneen soxna nu ngi leen di gis wala di leen dégg loolu lu xaraam la ci islaam moo tax loolu nag dañ koy def pour lan pour mën a sàmm anteeg seen ay awra seen partie intime pour nu sàmm ko benn ba ca topp mooy fexe tamit xale boobu di juddu ci sëy boobu tamit nu mën ko sàmm ba nga xam ne xale boobu du am yenn jikko yi ndax nee nu bépp xale boo xam ne yaa ngi sosoo ci fu ñuy amee relation intime te xale ba nekk fa tëdd ñu ne xale bu juddu ci néegu sëy boobu xale boobu kat day nekk xale boo xam ni du mën a téye secret waaye itam day nekk xale boo xam tam ku dëgër bopp la koo xam ne lenn mënu ko faj kon nanu góorgóorlu ba nga xam ne fi nit ki di seq ak soxnaam kenn bañ fa nekk même liir bu mu fa tëdd ñaareelu charte bi mooy bu nuy amal seen relation ñoom ñaar bu nu wan kaaba gi bu nu jàkkaarloo kaaba gi bu nu ko wan ginnaaw tamit loolu nag noo ngi koy wax ci bu fekkee ñay amal seen relation noo ngi koy amale ci en plein air mooy bërëb boo xam ne dafa nekk biti xam ne nekkul ci biir néeg te loolu sax islam daf ko aaye islam tere na nuy amale relation intime ci foo xam ne en plein air la ndax nit da nga wax suturaal sa bopp ba sax na nee na fu nit ki di joteeg soxnaam rek na nekk ci biir néeg wala bërëb boo xam ne bu tëju la waaye tey nit ki bu demoon bay am relation intime en plein air mu koy def tamit bu mu wan kaaba gi kanam bu mu ko dëddu tamit ndax fuqahaa yi nettali nañu ni bépp gune goo xam ne mi ngi sosoo ci relation boo xam ne noo ko doon amale en plein air wan kaaba gi kanam wala dëddu ko ñu ne gune googu nga xam ne moo juj ci sëy boobu day nekk koo xam ne de ku saggan lay doon ci wàllu jaamu yàlla day tayal ci jaamu yàlla ñetteel ba mooy
fa ñuy amalee wala ñaar ñay seq relation muy diggante jëkkër ak jabar bu nu koy def tamit nanu fexe wut ab malaan wala ab darab bu nu sang seen kaw suturaal seen bopp. islam tere na lool donte seen biir ne ngeen nekk kenn gisu leen sax ngeen di amal relation te solu leen dara wala tegu leen dara sangoowu leen dara seen kaw. loolu nag islam daf koy yoonal pour lan, pour fexe ba ngeen suturaal seen awra benn, waaye itam fexe bu mucc ci xoolu seytaan. ndax detale nañu ni bépp gune goo xam ne dafa sosu ci relation boo xam ne ngi koy amal te ñaari nekk doon amal wutunu lu nu sang seen kaw, ñuy gune gu fa judd, gune googu day nekk koo xam ni du discret, day ñàkk sutura lool xale boobu. moo tax yii nag yu jar di bàyyi xel la. kon nanu fexe ba bu nuy seq lenn seen biir néegu sëy nanu wut lu nu suturaal seen kaw pour mën a suturaal benn seen awra, pour mën a te mucc ci xoolu seytaan. bu ko defee judd gune googu nga xam ne bu fa sosoo kon dina mën a mucc ci di nettali, du nekk koo xam ne kon day nekk koo xam ni ku discret la, waaye bu fekkee dafa sosu nag ci anam boobu gune googu day mën a nettali lool. ñeenteel ba tamit mooy ci charte yi tere nañu tamit di am relation ci suufu jant bi wala ci suufu weer. loolu tam ba tey day nekk relation boo xam ne tamit en plein air lay doon. moo tax islam bépp relation sexuelle bu ñuy amee en plein air daf ko dàq, daf ko sip. kon bu nit ki demoon bay am relation intime en plein air fekk mu am clair de lune mu koy def ci suufu weer wa wala ci suufu jant bi sax ci bëccëg, nee na boobaa kat leeraayu jant bi wala leeraayu weer wa dañuy rëbb ka nga xam ni wala ña nga xam ne ñoo ngi fay am relation. moo tax nu nettali nu ni bépp gune goo xam ne judd na ci relation boo xam ne nga ko doon amale ci anam boobu ci suufu weer wi, leeraayu weer wi wala ci leeraayu jant bi, ñuy gune googu day mën a fëpp alalu jàmbur te day nekk ku arrogant tamit. moo tax yii nag yu jar di bàyyi xel la, te sunu mag ñi démb dañ daan sàmmoo anteeg teggin yii. moo tax nga gis kon seen doom yi daan nekk doom yoo xam ne yu mucc lañu ci ayib, daawunu dëgër bopp, daawunu mën a daawunu nekk ñoo xam ne dañuy nettali rek, daawunu nekk ñoo xam ne ay doom yu tëlanu, te yooyu yëpp nag ma ngay amee léeg-léeg ca fa xale ba di sosoo. moo tax kon règle yi yu jar di bàyyi xel la. incha allah fii la ñuy yem ak yéen, bu ko defee jotaay bii di ñëw nu mën ko continuer waat ci yeneen charte yi ki des incha allah. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.